abonné téléspectateur Foot Galsen 10 dal leen ak jàmm ci journal bi ñu jagleel lépp luy xibaar bu soxal gayndey Sénégal yi. journal bi dinañ ko tàmbalee fële ci Angleterre dëkk boobule ñi ngi fa doon jouer dernière journée wu championnat bi week-end bi. bu loolu weesoo dinañ leen jox yeneen xibaar ci performance su sénégalais yi fële ci Europe. journal bi lee dinañ ko jeexaleeg mercato gaynde yi lépp lu soxal jënd ak jaayu joueur fële ci Europe. fële ci Angleterre championnat bi jeex na dimanche bële. Watford bu Ismaïla Sarr ginnaaw bi ko Arsenal daanee 3-2 fële ca Emirates Stadium wàcc na deuxième division bu Angleterre. doomu Sénégal boobu di Ismaïla Sarr ak clubam Watford défaite boobu ñi am dimanche bile moo leen wàccee deuxième division bu Angleterre. ñoom nag duñu wàcc ñoom kese ndax Bournemouth ak Norwich City ñoo leen nar a gunge deuxième division. Sadio Mané moom saison am Angleterre bu rafet la ko jeexalee ci jongante bi doxoon diggante clubam Liverpool ak Newcastle United fële ca St James Park. moom nag dernier biwu clubam moom moo ko dugal Liverpool daan Newcastle 3-1. Sadio Mané saison Premier League 2019-2020 fukki but ak juróom-ñett la ko jeexalee. ci jongante bi doxoon diggante Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté titulaire ak Tottenham bu José Mourinho ndam demul ndam dikkul ku nekk dugal sa morom benn bal. Lys Mousset ak Sheffield United Southampton moo leen daan 3-1. fële ca Turquie Istanbul Başakşehir moo jël championnat bi mais dese woon na ko benn match bu mu waroon jouer week-end bi digganteem ak Kasımpaşa. donte Demba Ba dugal na ci match boobule Istanbul Başakşehir Kasımpaşa da ko daan 3-2. match boobu la Istanbul Başakşehir ndar keppe saison wam Demba Ba dugal na ci saison boobule 14 buts. ci match boobule ràññee nañ ci beneen doomu Sénégal di Mame Baba Thiam moom dafa joxe passe décisive bi ñu joué ñaar fukki minutes ak juróom-ñaar. ñi desandi fële ca Turquie ba léegi Papy Djilobodji dugal na week-end bi clubam Gaziantep daan Yeni Malatyaspor 1-0. Papy Djilobodji moom def na saison bu mucc ayib fële ca Turquie saison bi 6 buts la ko jeexalee juróom-benn but. loolu doon ab total bu jéggi dayoo pour ab défenseur central. Trabzonspor bu Pape Aliou Ndiaye moom moo jël ñaareelu place bi fële ca Turquie ginnaaw bi mu daanee Kayserispor 2-1. Alanyaspor bu Papis Demba Cissé moom moo jël 5e ginnaaw bi mu daanee Konyaspor 3-2. ndam loolu ñi am ci kaw Konyaspor tax ñi qualifié Europa League pour saison bii di ñëwaat. championnat bu Danemark Dame Doy wane na fa boppam ci week-end bii ñi génn moom Dame Doy bi mu dugal moo tax FC Copenhague gagné club boobu di Nordsjælland 2-1. ginnaaw bi ñu jëlee championnat Danemark bi daaw ren FC Copenhague bu Dame Doy ci deuxième place bi la mujjee. Dame Doy saison bi lay juróom-ñetti but la ci dugal. ñi jeexalee kook info mercato yi fële ca Espagne FC Barcelone dafa bëgg a jaay latéral sénégalais boobu di Moussa Wagué. comme ni ko taskatu xibaaru Mundo Deportivo yi xamle FC Barcelone pare na pour jaay Moussa Wagué bu gisee 10 millions. doomu sénégalais boobule waa West Ham ak waa Fenerbahçe ñi ngi koy bàyyee xel bu baax a baax. fële ca France Mbaye Niang buñ moytuwul Marseille du fa mos a dem. André Villas-Boas entraîneuru Marseille yàggul dara xamle na ne sénégalais boobule bokkul ci liste joueurs yi ñu bëgg a jënd. te tamit nekkul seen priorité wax jooju président bu Stade Rennais club bu Mbaye Niang dëggal na ko. moom nee na Marseille defagul benn jéego pour jënd Mbaye Niang. loolu nag lenn rek lay firndeel Mbaye Niang dina jafe lool mu signé Olympique de Marseille saison bii di ñëwaat. ci noonu lañ ndar keppee journal bi ñu jagleel lépp luy xibaar yi soxal gayndey Sénégal yi di leen jox dig daje ci ay fan yu néew. bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne bu bees bile activer cloche bi pour que vidéo bu génn ngeen mën ko seetaan.